ba tey ci xabaar yi Mouhalim Info ñu waxaat ci lu ñeel wàllum magistrature bu réewum Sénégal maanaam doxiinu yoon ci réew mi si ak coppite yi nga xam ne kilifa ak réew mi son excellence président Macky Sall andi na ko ci jaare ko ci conseil supérieur de la magistrature bi nga xam ne doon na am démb ci altine ji ca palais de la république présidence. léegi ki nga xam ne moo di Abdou Karim Diop moom moo nekk léegi procureur de la république bu Dakar kon parquet bu tribunal hors classe bu Dakar am na léegi njiit lu yees àttekat bii di Abdou Karim Diop moom nañu nommé léegi mu nekk procureur de la république près du tribunal d'instance hors classe de Dakar remplacé fa ki nga xam ne moo di Amadou Diouf mi nga xam ne moom moo remplacé woon procureur Serigne Bassirou Gueye mu mel na kon Serigne moom Amadou Diouf mi moom tax ko faa yàgg lool boo ko gam-gamlee ak Serigne Bassirou Gueye mi nga xam ne moom la fa wuutu woon moom mi nga xam ne moo di nag Abdou Karim Diop mii ñu fal léegi procureur de la république nee ñu moom moo nekkoon ba fii ancien ki nga xam ne moo jiite woon moo nekkoon ci parquet bi di Amadou Diouf mii nga xam ne léegi sax moom fal nañ ko mu nekk léegi premier président de la cour d'appel bu Dakar kon léegi Abdou Karim Diouf léegi moom moo dem léegi kon Abdou Karim Diop léegi moom la ñu fal mu nekk procureur de la république bu Dakar wax nañ nag ci këtu xabaar ne moom Abdou Karim mii nit la koo xam ne daal moom ku am pas-pas la ci ab liggéeyam waaye itam nit la ko xam itam du dellu ginnaaw mukk lépp lu mu dugg itam daf cay dem ba daal di jeex. Mouhalim Info ginnaaw witri Ousmane Sonko fii ci département bu Mbacké nga xam ne jur na coow lu bari coow loolu nag mel ne law na sax ba àgg ci biir mouvance présidentielle bi nekk ci diggante Mbacké ak Touba ay tuumalante daal ma ngay am ci biir responsable yi nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar bokk ci APR ndax sëñ Modou Bara Dolly Mbacké mii kat tuumaal na Serigne Abdou Lahad Mbacké gën a faam ak ñi mu àndal ay mbir moom Ousmane Sonko kon ni mu leen ko waxee bi mu fi ñëwee daal coow lu bari ginnaaw bi topp na ci ay wax ak i mbir yi ak i jëf ba mu jàllee itam nag point de presse nag Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma woote ko ak ñi mu àndal ñenn ki ñi mu àndal daal di nag naqarlu taxawaayu Ousmane Sonko ak jëf yoo xam ne daal jëf na ko fi wax itam ne président Macky Sall mooy doon seen candidat atum 2024 ci kàddu Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma Serigne Modou Bara Dolly Mbacké mi nag ba ñu xëyee ca daal di nag woote moom itam ab réunion wala woote itam ab rencontre maanaam daje itam moom itam ak daje tasaru xabaar yi àndi ceeg leneen ci responsable politique yi nekk ci fii diggante Mbacké ak Touba bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar foofee nag ca wax gi daal naqarlu na taxawaayu ak doxalinu Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma ba àgg sax ci di ko tuumaal ay mbir Serigne Modou Bara Dolly Mbacké daal nee na Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma mii ak ñi mu àndal keroog ke seen daje ban doon amal ci SEDAF bu Mbacké dañoo recruter woon ay nervi yoo xam ne daal lañ doon xaar mooy moom mii Serigne Modou Bara Dolly Mbacké ñëw fa ñu daal di koy attaqué daal ci kawam moom itam ci benn vidéo ñu sukkandikoo ko ci Seneweb maa ngay wax itam ne daal bi nga xamee ne Ousmane Sonko bëgg naa amal meeting ci diggante Mbacké ak Touba moom itam mu daal di demande itam ne waa APR dañuy amal meeting ci diggante Mbacké ak Touba nee na am na leen ci kilifa yi ñoo xam ne dañ ko doon wax naal bàyyil ba Ousmane Sonko dem ñoom ñëpp daal lañu wax mooy jàpp moom daal ragal ak itam daal ñàkk maanaam daal ragal gu ragal Ousmane Sonko moo war loolu ñu naan ko bàyyil ba Ousmane Sonko dem moom mu jàpp na nag Ousmane Sonko moom bu ñëwee fii ñoom dañoo war a jàmmaarloo moom dañoo war a face moom te moom nekkul nit ñoo xam ne dañuy toog daal di xaar waaye daal ci benn vidéo daal moom daal boog wili pande nag wala boog wax na bu baax a baax daal ci kaw Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma bu baax a baax ak ñeneen ñi nga xam ne ànd na ak ñoom ki seen doxalin ci dëkk bi jàpp na daal ñoom seen doxalin ci dëkk bi amul solo te itam la leen war a itam nekkuñu ca ci benn vidéo dinañ ko mën a siifur li déclaration bi yëpp daañu sax jéem andi leen vidéo bi man daal kon ak ñàkk déggoo kon am na ci diggante responsable yi nekk ci diggante Mbacké ak Touba bokk ci mouvance présidentielle bi ginnaaw witri Ousmane Sonko fii ci diggante Mbacké ak Touba Mouhalim ba tey ci xabaar yi Mouhalim Info ñu waxaat ci lu ñeel wàllum magistrature bu réewum Sénégal maanaam doxiinu yoon ci réew mi si ak coppite yi nga xam ne kilifa ak réew mi son excellence président Macky Sall andi na ko ci jaare ko ci conseil supérieur de la magistrature bi nga xam ne doon na am démb ci altine ji ca palais de la république présidence. léegi ki nga xam ne moo di Abdou Karim Diop moom moo nekk léegi procureur de la république bu Dakar kon parquet bu tribunal hors classe bu Dakar am na léegi njiit lu yees àttekat bii di Abdou Karim Diop moom nañu nommé léegi mu nekk procureur de la république près du tribunal d'instance hors classe de Dakar remplacé fa ki nga xam ne moo di Amadou Diouf mi nga xam ne moom moo remplacé woon procureur Serigne Bassirou Gueye mu mel na kon Serigne moom Amadou Diouf mi moom tax ko faa yàgg lool boo ko gam-gamlee ak Serigne Bassirou Gueye mi nga xam ne moom la fa wuutu woon moom mi nga xam ne moo di nag Abdou Karim Diop mii ñu fal léegi procureur de la république nee ñu moom moo nekkoon ba fii ancien ki nga xam ne moo jiite woon moo nekkoon ci parquet bi di Amadou Diouf mii nga xam ne léegi sax moom fal nañ ko mu nekk léegi premier président de la cour d'appel bu Dakar kon léegi Abdou Karim Diouf léegi moom moo dem
léegi kon Abdou Karim Diop léegi moom la ñu fal mu nekk procureur de la République bu Dakar wax nañ nag ci kër xabaar ne moom Abdou Karim mii nit la koo xam ne daal moom ku am pas-pas la ci ab liggéeyam waaye itam nit la ko xam itam du dellu ginnaaw mukk lépp lu mu dugg itam daf cay dem ba daal di jeex. Mouhalim info ñu ñëwaat ci lii nga xam ne nee ñu président Ousmane Sonko daf ko namm te may dajee ak lenn ki sëriñ daara yi nekk ci réewum Sénégal le 23 février bii ñu dëtmal ci texte bii ñu jël sukkandikoo ko ci ñi nga xam ne ñoo di organisateurs yi ñu ngi ciy leeral daal ne Ousmane Sonko ñi mu war a dajal moo di école coranique yi mooy daara yi alxuraan yi mboolem itam ñi nga xam ne ñoo acteurs yi ko séq ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara yi ak ndayi daara yi ak bàyyi daara yi yému ki sax képp koo xam ne imaam la wala koo xam itam dafa daal am ay diplôme ci wàllum arab koo xam itam kilifa ak diine nga ñoom ñëpp daal nee ñu la ñu ca woo néewut ne sëriñ daara yi rek lañ ca woo waaye dafa mel ne mbir mi kon gën naa yaatu loolu sëriñ daara yeeg ñi nga xam ne itam ñoo di ñi jaaroon ci daara yeeg bàyyi daara yeeg ndayi daara yeeg imaam yeeg ñi nga xam ne daal seen xam-xam dafa màcc ci wàllum diplômé en arabe waaye itam chef de lycée ñun ñëpp daal nee ñu la ñu woo kon ci ne nag bis boobu la waral loolu mooy dañ cee lancé benn mouvement mu mel ne kon mbir mi kon am na lu mu laale ak waa Pastef ndax dañoo wax ne lancement officiel lay doon ñu tudde ko loo xam ne daal MODAP mbootaay gi ñu wax MODAP mouvement des doomu daara Pastef ci teewaay ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko altine ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février bi ñu nekk alxames gii ñu dëgmal nekk ca ñu koy am na ca salle immeuble Serigne Abbas Sall nekk ci avenue Bourguiba nee ñu nag nit ñi ñu ngi leen fi xaar 15 heures kon mel na kon mbir mi am na nag lu mu laale ci wàllum politique ndax nee ñu ca la ñuy jaar daal dafay lancé waale mouvement des doomu daara Pastef Mouhalim info. présidentielle 2024 bokk gis-gis investi Pape Diop leader bu bokk gis-gis moom day investir nañ ko pour mu war a doon candidat bokk ci ñi xëccoo réew mi atum 2024 ñu ko def nag ñoo di ay militants yi nga xam ne daal ñoom dañoo daje bàyyi ko nag ci warab yu wute ci réewum Sénégal daje ca Thiès nag amal assemblée générale daal di ko fay nag investi tabb ko mu nekk seen candidat atum 2024 xabaar kotutee xabaar gii di la témoin moom moo ko xamle ne ñu nag dajale boo xam ne dajale woon ne mbooleem responsable yi nekk ci 14 régions ci réewum Sénégal yépp ñu ñëw daal ngir daal rafetlu nag courage politique bi xam itam Pape Diop mii am na ko ginnaaw bi ñu ko falee député mu jël benn décision boo xam ne itam position boo xam ne daal ne ñu jàpp na ne position républicaine la maanaam ku bëgg am réewam ginnaaw bi législative yi jàllee mu daal di dem nag ànd ak ñi nga xam ne ñoo di camp de la majorité présidentielle bi ñu jàpp na daal choix boobu choix la boo xam ne daf koo def rek ngir Sénégal daf koo def ngir intérêt national def ko itam ngir ñëpp daal gis ci seen bopp ñoom daal ay militant Pape Diop jàpp na ne moom dogal boobu mu jël dogal bu am solo la bu rafet la même sax am na ay certaines personnes yoo xam ne d'accord ci ñi ngi ko doon critiquer waaye daal dogal la boo xam ne daf koo def rek ngir gën a yombal waaye itam climat social bu néewum Sénégal gën a nekk ci jàmm ñoom daal foofu itam fa la ñu jëlee daal seen ferme décision daal ne investir na Pape Diop nag élection présidentielle atum 2024 nag moom mu daal di nekk seen candidat te ñoom nag nañ fi ñu ko teg daal fu simple la mooy président bokk gis bii di président Pape Diop nit la koo xam ne homme d'état la nit la koo xam ne itam am na xam-xam ak man-man yoo xam ne mën naa jël Sénégal teg ko ci yoonu baax moo tax ñu daal di koy investir def ko seen candidat atum 2024 mu jiite Sénégal Mouhalim info. ba tey ci xabaar yi Mouhalim info dañuy wax ci xabaar bu tiis bii nga xam ne mi nga amee fële ca Wakam danañu léegi ci yàkkale gi ginnaaw bu ñu santee bu baax gërëm kenn ci suñu partenaires yii di Naturel Pro di ay jàmbaar di yëngu ci wàllum transformation maanaam soppi lenn ci garab yi nga xam ne ñu ngi sax ci réew mi te làmboo ay ngëneel ay secret yoo xam ne suñu borom moo ko ci lëm ñu di ko soppil askan wi ngir ñu mën koo jariñoo ci ñaari anam ñeer wàllum beauté waaye tam wàllum soin maanaam faju yow mi nga xam ne da nga doon soppi saw yaram ba mujj daal bu mel noo xam ne daal moom dara neexut la ci nga bëgg mu delaat na meloon waa Naturel Pro liggéey nañ ay saabu ak i diw yoo xam ne daal yu am solo la ci defar sa teint ba mu mel na nga ko bëggee yow mi nga xam itam sa biir der itam day mel noo xam ne daal neexu la ci wàllum di wow ak yi ci aju moo xam say tànk di wowul say loxo ak sa yaram di mel noo xam ne daal jàpp nga daal ayib la Naturel Pro am na ay gàncax yu am solo yoo xam ne liggéey nañ ko soppi ko ci garab yi jaxe ci réew mi nga mën koo jariñoo ci saabu wala diw ngir mën a delluwaat ca na nga ko
bëggee. say karaw day damm lu ci may itam yooyu itam am nañ ci produit yu am solo. ci wàllum faj yi nga xam ne tension daf laa sonal hémorroïde wala ndoxum siti nga yittewoo ay garab yu am solo yoo xam ne ay garab naturel lay doon waa naturel pour am nañ ci ay garab yu am solo yoo xam itam yu làmboo ay njëriñ lool la. ñoom naturel pour nag ña nga samp seen i bànqaas ca Dakar Kër Mbaye Fall ak ca Thiès yaatal nag seen bànqaas bu baax a baax a baax ñi nga yaatal ko nag baax a baax ci fépp ci réewum Sénégal. bu dee fii ci Touba ñu ngi ci ancien garage boo dëgmalee corniche Sëñ Cheikh téeméeri mètre rek fii tolloo corniche su wala boog clinique Gaye clinique docteur Gaye foofee daal fa la ñu taq ñoo moom ñooy taqaloo seen numéro di 77 724 24 12 77 724 24 12 bu dee fépp ci Sénégal nga yittewoo leen ma nga woote ci numéro bi 77 024 89 08 77 024 89 08 naturel pro nag dama leen a jox yooyu rek ci ay jumtukaay yoo xam ne ñu am na fa waaye am na yeneen yu am solo yoo xam itam am na fa yooyu yitteel na askan wi bi ngeen fa demee rek di ngeen fa gis seen bopp incha allahu rabbi. kon dañu wax ci jéey ju doy waar ji nga xam ne benn waajur daal maanaam père de famille boo xam ne bàyyi na fi am na ñaari doom bokk moo daal di xaru ca Wakaam moom waa ji atam mi nga toll ci ñeent fukki at ak ñett dañ koo fekk daal moo daal di xaru ci ab néegam ca Wakaam Alassane Jibi Soumaré lay wuyoo amoon soxna amoon ñaari doom nekkoon itam chauffeur moom daal dafa daal di xaru ci ab néegam ci quartier Baye nekk ca El Hadji cité El Hadji Malick ca Wakaam démb ki jamonoy ñaar waxtu ci bëccëg maanaam 14h ci daal def mbir mu doy waar mii moom Alassane Jibi Soumaré mii daal nee ñu dafa daal di jël nag ab buum takk ko nag ci baatam ca néeg ba mu nekk nag daal di sandamtalu jaara fa ñàkk bakkanam ginnaaw bi la soxnaam gis lu nu mel bu ñu sukkandikoo ci kawtu say xabaar gi di Libération moom mii nag di Alassane mii def mbir mi nee ñu avant muy def lu nu mel xawoon nañoo soldat ak suba gi mel na am na ak ñàkk déggoo gu dox ci digganteem ak soxnaam ginnaaw baa ci daal di génn daal di ñëwaat nag ci jamono yi ginnaaw ay waxtu rek mu daal di ñibbi siwaat bi mu ñëwee nag yëkkati na nag ñaar téeméer jox ko koo xam daal moom ñoom ñaar ñoo bokk luyee ci kër gi waaye daf ko jox ngir mu nekk participation am ci seenub añ bi nga xam ne dañ koy bokk di joxe nga xam daal moom la ñu war a jëfandikoo ci mooy seen añ daal ginnaaw bi nag la dugg ci ab néegam ca la defee la muy def bu ñu sukkandikoo ci enquête bi nga xam ne wala bokk li ñuy njëkk a joxe ci ay témoins daal loolu lañ ci wax teewul nag ab enquête ubbi nañ ko ngir gëstu dëgg-dëgg moom sëñ Alassane mii lan moo ko dugal dëgg-dëgg ba mu def jëf ju doy waar ji nga xam ne def na ko moo xew démb ca Wakaam Mouhalim info. kon ñu jàll ci xabaar yi ñeel bitim réew wax ci bilan mbir mu doy waar mi nga xam ne xawaat na fa démb ci guddi mu suuf si nga xam ne dafa faa yënguwaat daana ñoo léegi càkkale ginnaaw bu sant baax gërëm sunu partenaire bii di waa Seen Home Technologie bi ànd ak ñun ci xabaar yi ñeel bitim réew. Seen Home Technologie di yëngu ci wàllum médecine traditionnelle chinoise ak seen appareil analyseur quantum bu xarañ bi nga xam ne gis ñi rek nga dagge ticket teg sa loxo ci kaw appareil bi lépp lu wér di yaram mu génne la ko bu ñëppee itam daal la koy fajal bokk na ci yéen ñi faj nag diabète asthme fibrome kyste prostate règles douloureuses hépatique rhumatisme trouble digestif nerf sciatique impuissance hémorroïde interne externe ndoxum siti articulation itam képp koo xam ne itam da ngaa yittewoo séance de massage maanaam fauteuil de massage boo xam ne bu am solo la nga bëgg massage saw yaram am nañ fauteuil bu am solo boo xam ne ña fay dem itam wax nañ daal baax gi boo demee rek am na sutura da ngay ñëw rek toog ñu daal di la koy masseel ma bësal la bu baax fépp foo xam daal am nga loo fa yëg sa yaram rawat na ñi nga xam itam dañoo am ay mag te ñi fal di am yi métti seen i cër di fal di métti itam nee ñu itam fauteuil bi baax na ki ñoom loolu mën ngeen a jokkoo soxna Mame Diarra Bousso ci numéro bi 77 336 33 55 77 336 63 35 wala ci numéro 76 391 17 36 76 391 17 36 ñoom waa Seen Home ñu ngi ci Touba bu dee ci Touba ñu ngi ci Héliport bu dee ca Dakar ña nga ca Ngor route des Almadies bu dee ca Mbour ña nga ca Carrefour Saly ña nga itam ca Ziguinchor ak ca Kaolack kon dañuy wax ci jéegi doy waar ji nga xam ne amaat na démb ca réewum Turquie ginnaaw la fa njëkkoon a am démb itam suuf si yënguwaat na fa ci beneen warab boo xam ne nañu ma nekk ca province bii nekk ci Turquie ñu koy wax Hatay nekk ca bët saalumu réewum Turquie démb ci altine gi nag ci ngoon gi ci la am nee ñu bilan bi daal lim njëkk a waneegun maanaam daal li ci am ne ñàkk nañ seen bakkan toll na ci juróom benn nit 6 personnes daal mooy ñi nga xam ñoo ci faatu ginnaaw yëngatu goo xam ne war naa toll ci 6,4 di loo xam ne nag dafa ñëw dolleeku ci la amoon boobaa léegi war naa mat ñaari semaine suuf si yëngu fa ci réewum Turquie xayma nañ daal boo ko xaymaa diggante réewum Turquie ak Syrie toll ci 41 000 morts ñeent fukki junni nit ak benn yoo xam ne ñàkk na seen bakkan ci diggante Turquie ak Syrie Turquie nag moo ciy gën a bari la ndax gàtt moom 36 37 38 39 jëm kaw dañ ci bokk ci nga xam ñoo ñàkk seen bakkan di loo xam ne nag yóbbee ne daal musiba réew ma wala bokk fitna ba lu bari ci àddina bi dafay wal ay nit ñu jàpp ne leen bokk na ci sunum réew di réewum Sénégal kon jàpp leen ne kon la fa amaatoon démb premier bilan bi daal li mu joxe woon jeexee mooy juróom benn nit ñoo ci ñàkk seen bakkan Mouhalim ca réewum Burkina Faso jihadistes yi defete nañ fa mbir mu doy waar gàtt
juróom fukk ak benn ci ay soldats yu réewum Burkina Faso ñàkk nañ seen bakkan jaara ko ci ab attaque boo xam ne jihadistes yi ñoo ngi ko def ajjuma gii ñu génn. benn embuscade maanaam ndëgg sërëxal boo xam ne daal jihadistes yi ñoo ko teg ci la daal di nag ñoom ñoo ñuy soldats yu jaare fa ñàkk seen bakkan. bilan bi ñu njëkkoon a joxe sax motutoon loolu waaye nag génn waat nañ beneen bilan bu yees démb ci altine ji mu nekk itam bilan provisoire waaye daal la ñu gis daal mooy la ñu waxoon nag ñoo faatu yokkaat na ca toll ci 43 personnes ñeent fukk ak ñett bokk léegi kon daal di yóbbu kon 51 militaires juróom fukk ak benn militaire yoo xam ne faatu nañ jaare ko ci ndëgg sarax boo xam ne jihadistes yi ñoo ko defal ñi nga xam ne ñoo ko def foofee ci réewum Burkina Faso daal koy ndëgg saraxal ñi nga xam ne ñoo di soldats yi nekk ca réew ma ab communiqué nag la boo xam ne ñoom armée bi daal ñoo ko génne démb ci altine ji suba gi di wax daal li nga xam ne moo am ci ndëgg saraxal gu métti gi xam am ne ajuma gi ñu génn te jihadistes yi def ko ci armée bu réewum Burkina Faso Mouhalim dañuy wax ci bëgg-bëgg bu yees bi nga xam ne réewum Israël da koo bëgg a defaat ca suufi Palestine ca Cisjordanie occupé nanguwaat fa yeneeni suuf boole ko ci alalam wala bokk boole ko ci moomeelam boole ko ci suufam lu bari ci réew adduna bi nag d'accorduñ ci fan yee déggoon ngeen ma doon wax ne États-Unis France Angleterre Italie Allemagne ñoom ñëpp daal bañ nan lu ni mel jàpp na ne loolu moom wërta mën a nekk te Israël bu ko defee tegu ko fenn. am na nag réew yoo xam ne itam ñoom itam lu ni mel la ñu defaat ñetti réew yi yoo xam ne itam ñoom daal nee ñu d'accorduñ ci loolu Israël bëgg a def réewum Argentine réewum Brésil réewum Chili ak Mexique kon ñeent la ñoom ñi ñëpp daal bañ nan loo yi nga xam ne moom la waa réewum Israël bëgg a def ci benn communiqué la ñu génne mu nekk communiqué commune ñoom ñëpp ñu bokk ko signé Argentine Brésil Chili Mexique ñoom daal wane naan daal seen ñàkk d'accord ak itam seenu njàqare ci lii Israël bëgg a defaat dem ca Cisjordanie occupé nanguwaat fa suufi jàmbur boolewaat ko ci suufam ñu jàpp ne daal loolu décision la boo xam ne jaaduwut te sax nag day naxasal jàmm ji nga xam ne jamono ji ñu ngi koy wër ci diggante Israël ak réewum Palestine mel na kon réew yi àddina bi kon commencé nañu wax daal Israël na ko ay yoon nag téyel sa loxo ndax dëkkee di nangu suufi jàmbur rek daal te tegul fenn daal loolu moom mënta wéy ba tax na kon la ñu bëggoon ci Cisjordanie occupé loolu toll ci juróom-ñeent warab yoo xam ne dañu ko bëgg a nanguwaat boole ko ci seeni suuf réew yi adduna bi ñu bari bañ nañ ci ki ci gën a fës di États-Unis réew yi gën a fës daal fi ne nii ci adduna bi moom dañoo lank ne daal loolu xel du ko nangu te itam d'accorduñ ci ñu fàttali ne Mouhalim loolu jur na nag ay manifestation yu bari bari yoo xam ne dox na ci diggante doomi réewum Palestine ak ña nga xam ne ñoo nekk foofu fekk si doon occupé te fare ak réewum Israël ñuy jàmmaloo ci seen biir faral na itam jur itam ñu bëree bëri dañaan ci ñàkk ci seen bakkan mel na itam ca biir réew ma itam di réewum Israël itam ñu bari ci ñoom itam daal d'accorduñ ci lu ni mel ba tax na sax ay manifestation itam day faral di am waaye fa mu gën a fës daal mooy ca réewum Palestine daal ñoom d'accorduñu tey d'accorduñu ëllëg te ña ngay manifesté ca Jérusalem di wane daal ñoom d'accorduñu ci lii Israël bëgg a defaat mal daal ak tooñ gu yees la bëgg a ñëwaat doole ko waat ca tooñ gañ daan tooñ réewum Palestine bi yoon nag occidentaux yi moom faruñu ko ci Mouhalim. jërëjëf Serigne Ngass Ngaye ci fàttali gi wax nga dëgg dama ko fàtte woon maa ngi ciy jéglu nag bu baax a baax Déthié Fall candidate à la présidentielle 2024 taskatu xabaar yi nekk ci Sen Afrique maanaam waa Sen Afrique ci boppam daal xam na nañ ne coordonnateur de la coalition Yewwi Askan Wi bii di Déthié Fall nee ñu daal daañu ko investir ngir mu nekk candidat bokk ci ñi xëccoo réew mi dimanche bii ñu dëgmal ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru février partem bii di parti républicain pour le progrès PRP ñoom daal ñoo jël dogal bi ñaan daal ñoo ko tànn ngir mu nekk seen candidat atum 2024 bokk ci ñi xëccoo réewum Sénégal ñu ne nag ci texte bi moom mii mooy 3e personne bi nga xam ne daa bokk ci coalition bokk conférence des leaders nara nag laaj jiite li nga xam ne moo di réewum Sénégal ginnaaw Ousmane Sonko Khalifa Sall xëy na ki bind texte bi daa juum waaye nag ndax Malick Gakou itam moom ci ñoom la bokk te itam moom itam déclaré na candidature am ba tey ñoom ñi nga xam ne ñoo di waa Sen Afrique di xam ne daal moom mi nga xam ne mooy directeur industriel NMA Sanders xam ne moom daal kilifa la fa ne ngeen tey dana tàmbali itam ab tournée nationale dem ci régions yu bëree bëri ci réewum Sénégal ba fépp ci régions yi nekk ci réewum Sénégal ginnaaw bu officialisé li nga xam ne moo di candidature am kenn nag ci ñi nga xam ne daal xëy na bokk na ci ñi ay jege ñaaleem wala ñoo xam ne daal bokk na ci ñi nga xam ne ñooy ànd ak moom daal xamal na waa Sen Afrique daal ne leen moom Déthié Fall mii nag ak candidature am lu bëri ci Sénégal yi dañu ko laaj dañ ko bëgg ndax dañ ko jàpp nit ko xam daal nit ku am xam-xam la nit la ko xam itam ci science politique bi am na lu mu fii tekki sénégalais yu bari maanaam ndaw ñu bari bëgg nañ ko ndax discours bi nga xam ne amee na ko koo xam ne daal day faral di daal boole waaye tam nekk koo xam ne tam ku am solo ba tax daal moom mii kon jàpp na ne daal am na profil bu baax ngir nekk kii teg Sénégal ci yoonu baax wala ba ki jiite Sénégal atum 2024 kon moom candidature am atum 2024 daal nañu
dina ko officialiser ñaar fukki fan ak juróom-benn ci février bii ñu dëgmal waa Senafrique ñoom ñoo ko xamle ci ak fàttali itam waxoon naa leen démb ne déclaration important war na ko amal ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru yi ñu dëgmal di doon dimanche kon mel na kon loolu mën na demal amal kon waa Senafrique daal nee ñu moom mooy déclaré ne candidat lay doon ngir jiite réew mi atum 2024 Mouhalim Info 15h30 Mouhalim Info kon mangoog verdict ba daanu na dogalub chambre d'accusation ñoom daal li ñu wax avocat yi Ousmane Sonko yi mooy requête ba ñu indi woon ki ñoom dañu ko déclaré irrecevable maanaam daal loo xam ne ñoom mënuñu koo jël loolu daal la ñu déclaré ci li nga xam ne mooy li ñuy defoon mooy attaqué ordonnance bu siis Omar Maham Diallo ci wax na daal dafay bu Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye ca chambre criminelle kon avocat Ousmane Sonko demoon ca chambre d'accusation ñoom daal la ñu wax mooy daal recours bi moom dañ ko déclaré irrecevable kon daal dañ ko rejeté rek daal loolu daal ci gàttal loolu la Mouhalim Info. jërë ngeen jëf mbokk auditeurs yi Mouhalim Info xabaar yi ñu amoon jeex na mu mel ne xabaar yi tey moom bëriwul lool waaye daal loolu mooy li ñu amoon tey ci subaak léegi tey ji talaata ñaar fukki fan ak benn ci weeru février fanweeri fan ci weeru wolof weeru maam ndayi koor weeru rajab ñu di leen sant baax di leen gërëm ci côté gënam ci groupe Mouhalim Info di nuyu bu baax waa groupe 1 bi nga xam ne fi doon joxe xabaar yi di nuyu itam di sant bu baax gërëm waa groupe Touba Visuel waa groupe Mbacke Kadior TV waa groupe association esthétique Sénégal waaye itam groupe Rewmi Média waa Rewmi Média ñu leen di nuyu bu baax di leen siyaar Rewmi Média ñoom itam di topp xabaar yi fii ci groupe Mouhalim Info ñu leen di ziyaara bu baax a baax di nuyu itam association esthétique Sénégal comité directeur No Stress Bil Ihsan waa Silatu Rahim Info Maqam production ca Marseille di wax ne seen kóolute mooy sunu sakk jotoon di déggee ci xabaar yi guddi gi fii ak boobu nag lépp lañ ci xabaar ci diggante bi loo xam ne dafa jàmp ñëw baax leen ko jërë ngeen jëf xanaa itam fàttali leen ne di leen toppal itam décision bi nga xam ne moom la ñuy xaar tey ca cour d'appel bu Dakar ngir di wax ci mbirum daal requête bi nga xam ne moom la avocat Ousmane Sonko dugaloon foofee kon di leen jox dig déggee ci kanam jërë ngeen jëf wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu du cour d'appel waaye chambre d'accusation daa bëgg a wax chambre d'accusation fa la waa avocat Ousmane Sonko war a xaar tey délibéré bi ci dogal bi mu jël ndax day dëggal li attekat bii di Omar Maham Diallo jël te mooy yóbbu Ousmane Sonko ñi mu àndal ca chambre criminelle ñaat leen wala dañuy fekk si bëgg-bëggu avocat Ousmane Sonko yi xam jàpp na daal dossier bi dara nekku ci lu jar ñu dem atte Mouhalim Info. Boule fat et abonné. Boule fat et abonné. Boule fat et abonné.